bu ñuy gërëm tamit dañ siy teg waa Ferefem di ko teg si loxo Aïssatou Diallo mu joxal ñu ko waa Ferefem bu ñu paree si loolu tamit di nuyu waa zone B ñu ngi leen di nuyu di ko teg si loxo Wulimata di nuyu amitié waa amitié nuyu nañ leen maa leen nuyu di ko teg si loxo maîtresse Dieynaba ak nu mu tudd ak Aïda Ndiaye waa Rue du fàttewuñu leen waa Fann mention spéciale waaye wax ji nag du gudd trop su ma jógee si loolu damay nuyu rek sunu autorité yi nga xam ne ñëw nañu di nuyu parti yi fi nekk yëpp di nuyu tamit le représentant bi jógee département de Dakar monsieur Seydi di adjoint maire bu HLM mais ki ma bëgg a nuyu nag dama bëgg su ma koy wax yéen ñëpp ngeen jóg parce que mooy kii nga xam ne ki may waaj a nuyu mooy ki nga xam ne ñëpp si commune bi moom la ñuy wër kooku mooy kan mooy ki nga xam ne tax na élève chômeetul ma ne mooy ki nga xam ne jardin manqué tul si commune bi mooy ki nga xam ne boo demee su transfert yi nga xam ne moom ko jox bu si nekk buñ ci taxawoon tey fii ba suba di wax réalisation duñ si jógee kon ndey kooku monsieur le maire Pala Samb dafa bëgg yéen ñëpp ngeen jóg waaw. bi ma jóge muy waa zone B maa ngi leen di nuyu bu baax waa Fann maa ngi leen di nuyu amitié booy bàyyi ma kenn nuyu naa ñëpp di ber nag nuyoo monsieur le grand maire l'homme des grandes réalisations monsieur le maire mbokk yi Olof Njaay dafa ne ku la yàppaloo moo la fees loo Pala Samb ñu fees loo ñun mbokk yi tey li ñu fi dajale du lenn lu dul inauguration Pala Family siège am monsieur le maire dañ ñu defal lu rëy ñun say militant dañ ñu defal loo xamante ne l'histoire retiendra lay doon ci ñun ndax bu leen fii ci commune Fann Point E Amitié ñu am siège boo xamante ne ci la ñu fas yéene jàppale suñu monsieur le maire Pala Samb mbokk yi ay nit bu ñuy ànd te ami gan day baax ñu seedeel ku ñu nekk ci tey monsieur Seydi dégg naa yaa représenté waa département de Dakar représenté président Khalifa Sall dañu lay yóbbante ci moom ndax kii kat lu ñu jox rusloowu ko déedéet ndax mu ngi ci famille mu ngi ci jeunes yi mu ngi ci voirie bi mu ngi ci éclairage public bi mu ngi ci bourse yi monsieur le maire ngi ci lépp kon tey day baax boo fi nekkalee monsieur le président Khalifa Ababacar Sall ñu sant la gërëm la wax la it Pala Samb lan la nekkee ci commune bi monsieur le maire Olof Njaay dafa ni këru wax amoon na waaye tontoo ko tas tey jotaay bi ku xool bi mu tëggee xool sa toogaay bi gis na ka lii xam ne liggéey nga lu rëy ci commune bi Fann Point E Amitié dépassé nañu ànd ak ku leen di nax dépassé nañu ànd ak ku leen di foye Samb foye woonu ndaxoonu da ngeen may nag balaa may daaneel di yow mii nekk représentant au département de Dakar dañu bëgg boo demee nga xamal Khalifa Sall ne ñun ñii nga fekk commune Fann Point E Amitié la daloon Baye Fall yi dal nañu ndax Baye Fall yi damay dégg ñu naan yaa ñuy moom moo gën a wóor kay leen ma moom leen te Pala Samb mii ñun moo ñu moom fu mu xool la ñu xool. nuyu waa zone B di nuyu
li ko waral mooy Palla c'est mon jumeau kon nag jumelle moo ñëw wuyu si jumeau di wax rek lépp lu mu liggéey lu mu munti wax fu ñu munti jëm ñi ngi si ginnaawam di ko jàppale ndax man mii directrice école privée la maa moom sama école maa ngi dem école publique yi comme ni ma ko waxee boobu 96 ans ñëw gis naa Palla li mu liggéey si école publique yi école privé yi ba fiyu leen dara donc loolu moom moo ko def mi ngi si pavé yi mi ngi si tali yi mi ngi si jumaa yi mi ngi si yëpp kon nag damay ñaan rek ne nit ki nag ku nekk xam nga li nga xamante mooy dëgg man nag maa ngi si ginnaawam fu mu wax rek ñu defee noonu liggéey bi commune bi moo ñu yor te incha allah danañu liggéey commune bi ba commune bi mel ni France loolu laay ñaan yàlla wasalaam ndax mënuñu guddal tey à 75 millions yoo xam ne fay naa ko 75 millions laa fayal étudiant wu commune bi te xaw ma leen de seetu boo ko ànd ak man seetu boo ko àndul ak man seetu boo ko ma faral seetu boo ko ma compte kuy ke étudiant rek may naa la bourse nga dem jàngi donc loolu def nañ la voirie ñëpp xam nañ ne tali commune du ko defar état moo koy defar wala ville de Dakar ndax tali dafa diis mais camarade Seydou commune yi nga xam ne tali yi nga xam ne moo nekk sama biir commune sur fonds propre de la mairie kenn jàppalewuñu ñun ñoo jël presque 1 milliard réfectionner l'ensemble de la voirie de la commune pour mu baax loolu yëpp def nañ ko ñu ngi ci pavage bi parce que objectif bi ñu am au finish mooy avoir une commune sans sable commune boo xamante ne da ngay commencer Fann di dox ba zone B jaar Rudis Amitié Point E Fann Résidence te doo dox ci suuf doo gis suuf lépp la ñuy pavé et je pense que programme boobu lancé nañ appel d'offre bi entreprise gagné na ko ba commencé nañ liggéey bi donc je pense que loolu yëpp def nañ ko jaadu na nag comme que dañ ko téye loolu te daanaka mandat baa ngi jeex wala mandat bi jeex na ñu defal ko bilan beneen yoon nag fekk mbas mi jeex wala wàññeeku dañu bëgg moom mu ñëw ñu ànd ak moom ci biir commune bi wan ko réalisation par réalisation. ma bëggoon rek dalal xelu ñëpp amiin amiin xelu nit ñi ndaxte foofu laay jeexale ñu dem inauguré ji sama ay militant famille yëpp dafa am ay inquiétudes yoo xam ne dafa am ci ñoom ñu interpellé ma façon bu ne chaque réunion ñu may interpellé parce que tout simplement dafa am ay nit yu dugg ci biir commune bi ne Khalifa Sall dafa bàyyi Palla Samb Khalifa Sall àndatul ak Palla Samb Palla Samb àndatul ak Khalifa Sall may dalal seen xel xam nga olof Njaay lu mu wax bëgg buur bëgg na moo ko gën Sénégal waa Sénégal ñoo dajaloo ñoo ñëpp bëgg Khalifa Sall Khalifa man lay wër man la Khalifa Sall di wër
li may wax micro laa yore caméra yaa ngi may filmé xëy na bu amul Khalifa Sall dina ko weddi dama ne nit ñi dafa am diggante yoo xam ne boo xamul li ci xew boo xamul fu diggante ba toll nga gis façade bi nii rek ci kaw nii da ngay juger lu la neex waaye Khalifa xam na man xam naa yàlla xam na dama ne micro laa yore ñëpp di ma dégg li Khalifa Sall di wax ak man du ko wax ak doomu aadama bu yàlla wàcce ci kaw suuf lépp lu mu nëbb nit wax dama ko man lépp lu ko nit xamalul man xamal naa ko ko parce que nag sama diggante ak Khalifa Sall dootul politique du ma wax monsieur le maire du ma wax paa la moom fils la may wax du ma ko wax paa du ma ko wax maire musuma ko wax maire du ma ko ne président papa laa koy wax parce que c'est mon père spirituel. xam nga nag am na ko wax léegi xool asamaan jarul buuxante xëccoo ma kenn jege Khalifa Sall na ñëpp jël man xëccoo ma kenn jege Khalifa Sall buy dem du ma ko topp buy génn du ma ko topp buy dem fu muy dem du ma ko topp waaye xam naa moom xam na man xam na li si des amul solo man ak Khalifa Sall pikk la ak peer c'est-à-dire bés bu Khalifa Sall demoon bay dese benn moom bir na ko ne man lay doon moom leer na ko parce que am na loo xamante ne boo ko settee ak nit ki Khalifa Sall lu xew këram Ibou Diong mii xam na ci dara ci li may wax man lay wax kar téléphone demal nga rek la jógoon say rakk lañu du si woo kenn man lay woo demal rek la say rakk lañu kon kooku li ma fekk ak moom dootul politique bàyyi la may taawam mu xam ne man taawam la te njabootam nangu na man maay seen taaw li si des yëpp li nit ñi di wax nañuy wax rek nan nit ñi di wax rek man li seet am solo mooy man sama diggante ak moom xam na man xam naa am na it ñoo xam ne xam nañu ku mel ni Seydi xam na ku mel ni Ibou Diong xam na donc dama bëggoon dalal xelu nit ñi ñiy war di wax bàyyi leen ñuy wax rek ginnaaw suba la ñuy comprendre du suba de ginnaaw suba la ñuy comprendre donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan yàlla feebar bi am si dëkk bi yàlla dimbali ñu ba mu jóge fi mbas mi yàlla fi jóge yàlla def jàmm si réew mi yàlla def jàmm si réew mi suñu leader suñu kilifa yàlla sàmm ko aar ko Khalifa Sall yàlla ko yàlla sàmm yàlla ko yàlla aar fii ñu bugg yegg ak moom yàlla nañu fa ànd ak moom dugg fa ak jàmm te xam naa ne te man gëm naa ne xaw ma kañ la de day yàgg rek mais bu dugg ñuul bële dinañ ko ubbi dugg si incha allahu rabbi sant nañ yàlla bi nga xamante ne tey am nañu permanence bi dëppee ko lii mooy kóllëre moo tax dama ko waroon a leeral mais xel day fat moo tax ñu bëri jooy yi bëri parce que xam nañu lan la Ndeye Daba Ndiongue représenté woon fii si biir Fann lan la représenté woon ci Khalifa Sall suñu borom def na nag ne ba mu wàccee liggéey ak Khalifa Sall si ngorom déplacé loo ba ñëw ba fii jaale si ko donc loolu daal moom fale ma leeral ko ngeen xam kan mooy Ndeye Daba Ndiongue ak lan moo tax ñu tuddee ko permanence merci beaucoup